بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole defal ni tawfiq ñu fas yéene door ak yéen tey genn càllala goo xam ne dañ ci tontu ak a leeral ay wax yu jóg gannaaw émission boobu nga xam ne oustaz Ibrahim Gueye def na ko fële ca RTS fan yi coow yu bari na ci lool ay kaddu jóg na ci leen nat ci ay kaddu yooyu nag lañ bëgg di jukkat ak yéen lenn par lenn di ko tontu ak di ko leeral dañ leen di bàyyi ngeen déglu lenn ci kàddu yooyu gannaaw ga nag ñu dikk def ci leeral bu njëkk boo xam ne moom lañ ciy def insha allahu taala. naqari loolu nag sama waxu bopp la xaw ma ndax waxu góor gi la am déet. bërki dem dañoo teg ci émission RTS mooy ndey rajo yi Sénégal ak télévision yi émission boo xamante ni naqari na kuy taalibe cheikh wala ku bokk ci école tasawuf man naqari na ma parce que man lu laal tariqa bi dana ma naqari te xam naa ni naqari na sama baay boroom sikkim yu jëxam yooyu ñu woo leen muy def émission tudde ko xuntu mi xam ngeen xuntu mooy lan alxaara la ko arab di wax tubaab naan ko grotte tuuti paas parce que lépp a ci xaj looloo tax ñuy tudde xuntu boo demee innahum fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim fi lxaara ca xuntu mooma ñu delloo siwaat ab émission nee na ñooy benn mbokk sikkim baa nga mel ni toolu salaat bu sëq ngeen baal ma lu sérieux lay wax. mbokk ñun ñoo bokk déggandoo kàddu googu oustaz Ibrahim Gueye bi mu nekkee RTS di wax àndoon na ak dal àndoon na ak teey àndoon na ak i teggin xasul kenn saagawul kenn ngañul kenn tuddul yoonu kenn wuuteeg moom nii mu koy tontoo ak comportement bi muy comporté woo te li ñu jàpp mooy daf ko war na tontoo ci xam-xam loole moom mooy ëpp njariñ ci nim ko tontoo ndax nit su fekkente ne dafa wax nga jàpp ne la mu wax du noonu dangay indi ay firnde yu wone ne lii mu wax nii du noonu yow la nga jàpp ne noonu la nga indi ay firnde yu wone ne lii nga jàpp mooy noonu loolee jàpp naa ne moom moo gënoon a yàlla ci moom comme dafay woote woo xam-xam di woote woo yoon wu muy défendre mbir nag défendre ko ci xam-xam ak i tegtal moo ëpp solo fuuf ci défendre ko ci xastaate ak saboote ndax suy tàmbali ne boroom sikkim yu sëxam yooyu kon wax ji yematut ci oustaz Ibrahim Gueye rek waaye am na ñeneen ñum ca boole waale bi mu demaatee ba ci biir itam mu ne sikkim bu sëq mel ni salaat bu sëq loole itam nekkaat beneen xastaate ak beneen yëj mel ni lu yëj sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Ibrahim Gueye moomu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy moo tax muy lëwal sikkimam bàyyi ko
di ko toppatoo toy jemp ay naanoom muy ay mustaasam. loolee nag di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne daf koo jëfe digle ko. kon yëjj kuy appliqué sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi mel ni mu ngi yëjj sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi mel ni mu ngi yëjj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom itam sikkimam moo gënoon a lëw fuuf bu Ibrahima Gueye. ni Ibrahima Gueye def yar sikkimam ba mu ko ciy xase loolee itam day moom moo ko war. ni mu ware Ibrahima Gueye noonu la ko ware, ndax roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant nañu ñu lëwal sunuy sikkim yar ko di ko toppatoo toy wat di jemp sunuy naanu. waaye moom dafa def li nga xam ne dafa wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ndax moom dafa wat sikkimam bàyyi lii di ay naanoom muy ay mustaasam. loolee nag nekk loo xam ne melokaanu yahud yi la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñu waxee ñu lewal sunuy sikkim di wat di jemp sunuy naanu dina woon ngeen wuteeg yahud yi. kon moom mii def contraire bi di nuru yahud yi di bàyyi ay mustaasam mu sëq muy wat sikkimam, loole yaraangale ci moom ci ne woote woo bi nga xam ne daf koy woote woo défendre sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woote woo gi muy woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day firndeelu ko, safaan ba lay firndeel. te itam su waxee loolu duñu bett ci moom te duñu jaaxal ci moom, ndax kenn ci kilifa yoon wi mu nekkoon kilifa gu ko jege lool, moom itam yëjjoon na fi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xabdu. ba doon wax ne ñi nga xam ne suñuy julli di jël seen loxoy di ko tëgg seen dënd yi mel ni ay ginaar yu ñu njoñ, kon kooku ñiy xabdu mu ngi leen melale woon ay ginaar yu ñu njoñ. moom sikkimu ñiy yar seen sikkim mu melale ko ci salaat bu sëq. kon loolee du nekk lu ñu bett ci moom, waaye itam kilifa gu ko jege woon yëjjoon na fi lu mel ni aj armal gi ñuy lamboo. kon yooyee moom su xëyee tey di yëjj sunna ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu jaaxal, ndax ñu ko jege nekkoon ay kilifa jaar nañ fi yëjj sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te liñ koy xamal di ko xamal suñu bopp day mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bu mënti ki doon, soo amee du'ful imaan wala nga ñàkk koo xam wala am leneen lu la gàllankoor ba defuloo ko, ngelawaay ka koy def soo ko mënta encouragé noppil ci moom, xam ne ci dëgg la nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwoon tey moom lay àndal. kon mbokk yi, lii benn taxaw seetlu na ci wax ji nga xam ne waa ji wax na ko. dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen tomb yoo xam ne gendeeku nañ ko ci wax ji njëkk ñuy ñëw ci lu ko tax a jug dëgg te wax na ko ci biir vidéo bi. lépp lu jub ci wax ji ñu sante ko borom bi yàlla subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu ngi koy jéglu borom bi subhanahu wa taala awalan di leen ko jéglu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.